ay pome kali tojul kanamu xale bi gémmiñu xale bi nag tuñ bi toj na ni mu doore woon xale bi kanam gi xaw naa neewi mais tojul mais nag xale bi kanam gi dafa masa mel ni lu mburu fa gandaga loolu moom dëgg la wuy ma soko tegal do xale bi fii nga zoom ko xale bi dafa am ay pome mi ëllëg ñu wàcc dafa yéeg pome xale bi dafa yéeg jigéen la may jigéen dëgg la mais pome xale bi dafa yéeg kanamam noonu la mel tuñi toj na kali door na ko kanam bi xawoon naa neewi parce que kanam gi dafa neewi ba pare kanam gi delluwaat neewi mais kanam gu toj nañu génnee xale bi léegi ñu wone kanam gi fu toj ci moom tuñ bu toj nag waaw quel que soit alpha man cautionné wu ma door jigéen duma ci ànd ak ku mënti doon duma ci ba fa ànd mais dama ne man xel soko la ma wax kali te xam naa ñu bëri dinañ jël lii encore daggaat ka la ma wax dama koy waxaat dama ne kali sama frère la sama xarit la sama lépp la fu mu dewee ma xaroo fa mais ma ne quel que soit alpha bu ko maatoon ba ay siditam di wodd munoon na woon a xool nu mu maîtriser ba génne xale bi fekk du ko dóor ah mais loolu yow yaa koy xalaat man mii soo ma maatoon li ma leen bëgg yëpp dama leen dóor pour nga bàyyi maata bi man damay wax man bu nekkoon man la man laa la wax bu ma déggul du ko dóor ndax kali yor na ay jabar te wax na ko ca prison juddu na ba am 40 et quelque seen kër xale ku fay dóor xale sax kali mooy jóg joteeg yow seytaan nag bu ñëwee ñëw na Cheikh Ahmed Cissé ma waxoon kali daf ma bëggoon a dugal dama waxoon xale bi dóor naa ko kali ne la lii ma ne ko xale bi daf ma toog dama dóor te kenn du ma dóor ma ne ko bàyyi naa ak yàlla ba ma ko dóoree ba ma dóoree damaa fay mais Cheikh Ahmed Cissé ba mu taxawee kanamu lii bi nu mu tati kanamu procureur ak juge Cheikh Ahmed Cissé waxul loolu avocat yi journaliste yëpp ak ñuy déglu dama doon xàqtaay ñëpp doon xàqtaay di reetaan lu mu fa wax bis xamuta dafa ne ko lii avocat bi daka laaj ne ko da nga dóor xale bi wala dóoroo ko mu ne ko man maa ngi déggal maa ngi amaat retour de xaw ma waaw dafa am dana amoon appel xam naa mais duggaatal dama ko def mode avion dama ko mode avion duggaatal ndax mu gën a leer xaaral li ngay wax génne ma li ngay wax dañ ko war a déglu quoi waa génne ma duggaatal vite fait nga terminer ko quoi foo nga duggaat vite fait en tout cas man li Fatma Ndiaye yaay wax dëgg la góor war ta dóor jigéen waaye jigéen bu màtta sa loxo màtta ko boo bëggee màtta bi dañ nooy def ngaami nga naa ma lan ngay yàq ngaami soko mën ngeen ma may tuuti ma wax ci li Fatoumata Fouta Tampi wax muy dëgg la gis nga xale bi soo ko xoolee sax xam ne wérul mais ma rek ma yeggali Cheikh Ahmed Cissé ko bi ka avocat xale bu jigéen bi ne ko danga ko dóor wala dóoroo ko mu ne ko mu noppi mu bañ a wax juge bi ne ko wuyul mu ne ko sama loxo bi non lii foog ma taal sama caméra mu ne ko parce que lii foog ma woon leen ko ana caméra ba xaale ma taal lampa bi neexoo ma dara mu ne ko sama loxo bi laa ko defaat nii mu ne ko dóoruma ko daf ma dóor ma baari ko sama loxo bi nii laa def baari ko sama loxo bi ñëpp taal sa caméra nga nak waxe taal sa caméra te nee na loxo bi la baare ak loxo xale bu jigéen bi waaye nan la ko baaree nii nan li ngay wax ni gisuñu ko xaar ma taal sama lampa bi dama dafa leen dëpp xaaral rek may leen ma rek baax na neen xale bi ko doon mu tee loxo bi ne ko nii tàkkul taalal micro bi kon da ngay mel ni fi nga duggoon ngay dugg taal man dama ko xawoon nopp sax Fatoumata Ndiaye dama xamul nu may def rek daf ma sama xel mais noonu laa ko nobee waaw ñëwal bi ko avocat bi laajee da ngaa dóor xale bi mu ne déedéet dafa doon dóor bu baaraka sama loxo bi nii dama ko baari nii waaye dóor na après juge bi tamit mënatul juge bi mënatul tee boppam defagul sa ndey Soko live la ngay live waate yow Soko yow lañ war a juge bi ay ree jàpp ko ne ko dama ne la xale bi da nga ne yaa ko dóor mu ne ko déedéet dóoru ma ko
daf ma doon dóor ma baare ko sama loxo nii sama loxo di ak wax loxo woon de waxu fi woon c'est Ahmed Cissé mais c'est Ahmed Cissé lii la wax ak bon ñu pare nag ma yeggali xam nga man ñun duy toog naan day ŋàññi justice su réewam wala di ŋàññi leen waaye gis nga tëgg Kaliphone bi tamit ñun waaw réewu démocratie la ñu ne am nañu droit wax jox ma nopp bu baax bi xam nga man ragaluma te duma delloo avance ñëwal gis nga këju tëju Kaliphone Sall bi sëb la ko bënn nga ca biir xam nga ndax lan benn Kaliphone Sall est-ce que xam nga ne dafa plainte Adja Thiara ñaari plainte waaw benn mooy Adja Thiara Diaw da koo màtt yàq otom bi yëpp waaw li gën a ci oto bi la yàq da ko màtt ko ñetti màtt jël oto yàq otom jël 25 000 muy plainte boobu ba Kaliphone tamit bu leen fàtte ne dafa am li nga xamante ne mooy certificat médical ñuy wax loolu pareeguñu Adja Thiara Diaw dafa xoon Kaliphone Sall da koo duwaatee ñu dem bi résultat bi génnee si biir gendarmerie bi foofu la bureau commandant foofu lañ dajee résultat bi ci kanamu avocat wu Kaliphone Sall ci kanamu avocat wu Adja Thiara Diaw ci kanamu Kaliphone Sall ci kanamu Adja Thiara Diaw bañ ko dajee commandant bi liir pare jox ki nga xamante ne mooy avocat wu Adja Thiara Diaw ne ko liiral mu liir pare ñu door jox ki nga xamante ne mooy avocat wu Kaliphone Sall mu liir foofu nga xam ne kii di Adja Thiara Diaw kii di ko liiwam nu mu tudd kii di avocat am daa dee dàq mbiru viol ne coup et blessure volontaire Kaliphone ne balaa coup et blessure volontaire yàq mu ne ko yàq ngeen sama der bi fu ne nee ngeen dama ko violé ak dama ko duwaate Kaliphone dafa defaat plainte pour diffamation Adja Thiara Diaw waaw dafa defaat plainte pour diffamation d'accord du ñaari plainte ñoo tegu léegi bi ñaari plainte yi tegu Kaliphone à chaque fois bu ñuy dem mooy njëkk a dem Adja Thiara Diaw ba mardi boobu ñëwoon na maa ngi ñëw 5 minutes xel mu sell léegi d'accord léegi kii di commandant wu gendarmerie Ouakam yëkki téléphone am woo procureur ne ko comme te noonu la demee léegi bàyyi la ñu ñibbi ñoom ñaar ñëpp seen kër bu jëlee ñoom ñaar ñëpp nañ ñëw gendarmerie Ouakam ñu andi leen fi nga xamante ne mooy tribunal ñu ne d'accord loolu mardi la ñu leen dem leen ngeen ñibbi ñu dem ñu ñibbi jeudi bi mardi bi Adja Thiara Diaw feebaru mercredi bi Adja Thiara Diaw génn na Seneweb def li nga xamante ne moo dem ba Seneweb def li nga xamante ne mooy entretien bi mu génn ci gendarmerie bi aussi ci buntu gendarmerie bi ci mbir bi Adja Thiara Diaw def na fa vidéo et tout Adja Thiara Diaw dugg na ci live yu bëri di wax jeudi ci suba mercredi ci guddi ma wax ak Kaliphone mu ne ma man de dafa am ku ma woo ne ma bu ma dem ma ne ko lu tax mu ne ma nee nañ boo demee dañ lay arrêté te bu fekkoon xale bi day dem waaw mais xale bi dégg naa ne du dem parce que xam nga Sénégal léegi ku nekk da nga am say source ma ne ko Kali mu ne ma ne ko bul dem mu ne ma non damay dem Kali problème nag mooy dafa dëgër bopp ba màttee dara day dagg mu ne ma damay dem parce que su ma toogee day mel liñ may tuumaan man maa ko def damay wuy ci ma ne ko man de boo ma dégluwoon doo wuy ci mu xëy suba 7h10 mu woo ma téléphone mu ne ma maa ngi dem mais ngir yàlla ak yonte bi bul ñëw ma ne ko Kali damay ñëw munoo dem gendarmerie comme te dama fekk mu ne ma non même sunu waa kër dama leen a làqatu sama jabar mu ngi nelaw dama yeewu sangu rek sol yére rek ndekkiwuma sax noonu laa dawee génn maa ngi nii jël taxi di dem ànduma kenn bàyyi leen rek ma dem parce que tribunal laay dem te boo leen dem doo leen ma gis foog procureur ñëw Kali si boppam tëj bi da koo bett parce que xaaru ko woon foogewu ko woon Kali daa dee dem gendarmerie Ouakam yegg fa ay 9h et quelque ñu toog ba 9h 10h moins Adja Thiara Diaw ñëwul avocat wu Adja Thiara Diaw daa dee ñëw ne Adja Thiara Diaw dafa feebar c'était le 29 mu ne Adja Thiara Diaw dafa feebar ñoom ñu daal di jël Kali dugal ko seeni oto yóbbu ko kaaf man may génn may yegg si gendarmerie Ouakam ci buntu bi oto gendarmerie Ouakam di génn alors là ma woote ñu ne si Kaliphone mooy dem nii ma jëlaat taxi topp leen
ñu ne duggal nañ ko kaaf ma daal di toog ci biti ci buntu kaaf bi bi ma toogee ci biti ci buntu kaaf bi Adja Thiaré Thiaw le 29 mu ne daf feebar le 30 la Adja Thiaré Thiaw ñu indi ordonnance maanaam di certificat wu kii nu mu tuddati docteur buy wane ne Adja Thiaré Thiaw hospitalisé la nangu ñoo wax fu mu hospitalisé ba bi nga xamante ne jeudi bee passé ci la ñuy door wax ne Adja Thiaré Thiaw mu ngi principal mu ngi pavillon spécial psychiatrique ñu ne traumatisme li ko Kaliphone dóor ak ni mu ko doon def moo jàpp Adja Thiaré Thiaw ba mu feebar kii di avocat ne moom day laaj 100 millions d'empay parce que jàngu Adja Thiaré Thiaw yàqu na patati patata wax lu ko neex te ñëpp xam nañ ne loolu dara amu ci ñu toog li ñuy delluwaat yëpp procureur daa dee nañ ko indil Adja Thiaré Thiaw Adja Thiaré Thiaw indi wuñ ko yóbbu nañ ko mu hospitalisé parce que kayitu daf la yor dafa amee problème mu xel ñun ci source ay source lañu am dafa amee problème mu xel mais ak loolu yëpp ni mu mën a demee xel ñu arrêté Kaliphone Sall mu d'accord dem keroog bu ñu toogee ba mu jàkkaarloo kii di juge bi kii di procureur dafa wax ju am solo te wax ju nangoo dégg dafa ne ko ku la wax dégg naa sànq nga ci wax mu ne ko ku la waxoon merci xel mu seetlu fii di fi taxaw dañ ko wetti li nga def lépp ak li nga yàgg def yëpp ku la waxoon tey dañ fi taxaw dañ ko weddi ça veut dire que ak Sénégal gi am na justice mu ne ko yow ak li nga mel ak li nga def ak fi nga toll yii waruñu la ci woon a fekk waruñu la ci woon a gis ku nekk nag lii waroon na koo dal ba mu des yow waroon nga ko woon a moytu Kaliphone ne erreur am na ñu laaj ko liñ la wax yaa ko def mu ne maa ko def maa ko dóor naa ko mu ne boo seetloo ñu ne ko fan nga ko dóor mu ne moom sax man màtt naa ko ci diggu ginnaaw ñu ne ko noo ko màtte mu ne ni mu sëggee sama loxo màtt ma dóor ko siggiwul ma bañ koo gaañ ni mu sëggee ma ni damaa sëgg ci diggu ginnaawam bi mu daal di sëgg yëkki yëreem ne màtt naa ko fii ndax boobu mu ngi sëgg ci man. ku ni màtt naa ko Kaliphone wala kii. Kaliphone moo wax loolu juge bi. moo wax loolu juge bi. Kaliphone maanaam dafa war a njàmbarte moom jeex tàkk xam nga tax au moins lui il a eu le courage d'aller répondre à la justice. justice réewam bal di ko dal ko dafa ne Adja Thiaré bi mu ko màttee ci loxo mu dóor ko da ko mbaj nee na dóor ma ko bulon ndax bu ma ko kur fañoon day daanu da koo mbaj cell Adja Thiaré xaw a siggi sëggaat mu xam na ne kii bu bàyyi ni du baax moom moo sëggaat moom it ni Adja Thiaré siggee si loxom mu sëggee ko ci ginnaaw Adja Thiaré matt Adja Thiaré moom ci ginnaaw ci colonne vertébrale ba wala ko matt wane na ko wan na ko siis mu ne mosuma dóor jigéen waaye bi ma màttee ci xol la dem gisuma benn lenn lu ma war a mën a def lu dul pour mu arrêté li muy def sama oto yëpp muy yàq ko lépp mu wax joo xam ne wax ju am maanaam mais nag ngeen may ñu sant ñu gërëm ñi nga xamante ñooy suñuy avocat wu réew ma jël sant be ngërëm bi yëpp teg ko ci loxo maître Daaf parce que def nañ liggéey bu mucc ayib te bu am solo ci la ki nga xamante ne mooy avocat wu Adja Thiaré Thiaw ne Adja Thiaré Thiaw jàngam yàqu na dafa traumatisé wu ndax li ko Kaliphone doon dóor fi mu nekk mënul wax mënul def dara dañ ko hospitalisé léegi dañuy laajte Kaliphone dañ ko tëj 3 ans ba pare joxe amende 100 millions. moom sa bopp xam na ni waaw daa wax moom loolu la laaj. ak ñaata avocat daa bëggoon tabax kër baayam waaw avocat bi amende 100 millions. ndax loolu leer ma. nga ni répète-moi ça s'il vous plaît. avocat bi moo na ñaan pour Kaliphone ñu tëj ko 3 ans. li nga xam ne mooy amende 100 millions. mu dellu ci biir waxam. mu dellu ci biir waxam ci la avocat wu Kaliphone rek tontu ko mu dellu ci biir waxam mu ne Adja Thiaré Thiaw jox ko dërëm fayeku ko dërëm Adja Thiaré Thiaw dafa ñëw mu gis ko laaj ko ku la def di mu ne ko Kaliphone mu ne moom moo jël dossier bi amee te xaar ci woon lenn ñu ne ko yow boo jëlee dossier bi amee te laajoo ci dërëm ça veut dire que yaa ngi ciy ut populaire pour nekk benn lii maanaam amaale ci tur wala amaale ci daraja
wala nit ñi dégg te effectivement avocat bi noonu la def boo leen seetloo léegi avocat bi saa yu nit ñi demee juge bi wax dara rek affaire bi jeex automatiquement day daw génn dem te journaliste yi pour ñu kot ko ba démb la mujj moom moo dem ñun demuñu parce que man Kaliphone daf ma woo ne ma bu leen dem man sax duma dem parce que verdict la ñuy maye verdict bi ñuy joxe bu ñu joxee verdict rek ñoom dañuy woote fii bu kenn dem muy yoddi sama famille man ko damay dem mu ne ma boo demee doo fa gis kenn man demuma bu ma doon dem dama naan laa ñëwal ndax maa yoolu du début à la fin mais dama lay ñaan ngir yàlla noppal ko mais xel mu sell waaw soo ko nooyee stress ndaa awa bokk intérieur yi ñuy déglu yëpp di 690 followers di ñu déglu dama bëgg ñu dégloo ma xel bañ ma dégloo xol xel man Fatimata Ndiaye man dama tiit ci sama bopp te dama tiit ci sama réew maa la gën a tiit man dama tiit bay loxo ndax lan man chaque année ma dem Sénégal 2 ans ngi nii dew ma Sénégal 2 ans léegi mu mat 2 ans dew ma Sénégal bu njëkk bi nga xamoon 2 ans dew ma Sénégal bu njëkk bi nga xamoon ma dem ba fu waay toll di ko tiitaroo di ko ndamoo ñu amoon mag ñu baax ñi fi ñaanoon ñu am ay kilifa diine kilifa aada ñu nekkoon référence donte amuñu woon alal ju ne gaañ waaye amoon nañ doonoon nañ référence amoon woy gu rafet réew de la teranga tey jii nag mbaa xam nga ne teranga amatu fi mbaa xam nga la ñu yen waaroon at yëpp këpp na ci benn fan yàlla gis nga yàlla dëgg la bëgg gémmiñ boo xul dëgg rek wax fenn dëgg amatu fi dëgg amatu fi bu fi amee benn la du ñaar fi ñu toll nii nit ñi ku leen di xeexal ku mu mënti doon muy pouvoir muy opposition ngay rey sa bopp xamal na yaa ngi tey la sa bopp xamal na yaa ngi tey la sa njaboot xamal ku taxaw ne yow yaay taxaw di leen xeexal mbaa ngay teele sa bakkan mbaa ngay jaay doon mbër mbaa ngay jaay doon jàmbaar mbaa ngay jaay doon gaynde naan dama bëgg a diwul moom moo ma jaral lu ne di def ni xamal na sa bakkan mu ngi ci xottu gerte mais yow dama la dégg nga wax benn wax boo xamante ni mbokk internet yëpp dañ ci marqué woon waaw nga ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fexe mën-mënee ba caabi su ma juumul féete ginnaaw Kaliphone maanaam nekkul ci waa kër Sonko yi waaye ci waa opposant yi maanaam daal ci ñi bokk ci waa kër Macky Sall yi ñoom ñoo ko def man loolu coow laa ko déggee su ma juumut man bëri na information yoo xamante ni ci wàllu Kaliphone bi ma ko gëjee gis man dama koy woo téléphone ba may xam Kaliphone siiwul déedéet man sama xarit moo ma ko présenté di jarbaatu Alaaji Badaloo Arin Rooway yaayam muy awakan Diallo Jéeri keroog ba ma Pape Diouf di sargal sa Queen X5 bi ma joxee micro kooku rek laa sant muy awakan moo Kaliphone mi ñoo bokk benn gox bu ñu dëkk di Dalifort waaw mais ginnaaw bu ma ko gëjee gis yenn information yi sur yëpp man ci yow laa koy gisee say vidéo yu ci bëri sax du ma ko gisee sa page mais yeneen page yu koy dugal ma koy gis léegi ma dégg la yow nga ni bu fekkee Macky Sall waa opposant bi ñoom ñoo def lii jàpp ko man pare naa pour wan leen ginnaaw ñoom bu fekkee ñoo def lii sama frère Kaliphone Sall wala nga leeral ma foofu quoi li nga waxoon d'accord ma tëjee foofu sax mooy dama ne nguur gi waaye waxuma président Macky Sall nguur gi waaw xam nga président Macky Sall dafa njaboote ñu bari am na ñoo xam ne dañoo ñëw di ko jàppale te yar rek tax di rey seen bopp ndax moom am ñoo xam ne ñëw nañ pour jàppale ko mais jàppaleñ ko seen bopp la ñuy jàppale ak seeni poos moom far ñooñu di yàq bu bari ci loolu nag man maa wax loolu te li ma wax fu wóor laa ko teg awma envie di waxantu ma koo teg fu wóor kantaan dëkk génn APR toog APR danaa ci ñëwaat da ngaa sori micro bi Faa da ngaa sori micro bi ma ci wax yenn yi mais dinaa génn non c'était juste question Faa da ngaa sori micro da nga sori micro bi
jot na ma xoolaat bu fekkee dafay diis pour nga répondre ci bu la neexee dafa mel dafa répondre appel fa da nga appel jot na it xoolaat bu baax a baax sama njaboot donte maa ngi ciy def ndëg donte maa ngi def lu ma mën mais dafa joti xoolaat sama njaboot xoolaat sama doxin xoolaat dama leen di bañ a dog mais maa ngi nuyoo di leen déglu lii des yëpp ndëg incha allahu rabbi buñ ca yeggee rek danañ ko wax ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mais ndëg Pa Njaay ba woon Fuuta Tampi ba woon dina gisaat beneen Fuuta Tampi bu róowul Fuuta Tampi ba woon amaana ndëg jëf yaa ngi fi xol yi dina metti dina am ñu bëri ñoo xam te duñ mën a digérer lu bari ndax ndëg réccu soko day fekk jëf wees réccu day fekk jëf wees waaye nag ñuy sant yàlla bu baax a baax ndax lu am rek sunu borom am na lu mu ci namm te lu ñëwit danañ ko jàppee ni mu ñëwee yàlla nañu yàlla defal jàmm may jéggaluwaat ñëpp di baaluwaat ak ñëpp bu fekkee sama kàddu yi am na loo xamante ne rek wax naa ci dara loo xamante ne métti na nit wala nit gis si daram maa ngi koy jéggalu te ku ma waaye mën a saaga man Njaay wala wax ma loo bëgg man jéggal naa la te yàlla rek tax yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko mbooloo amin defal ko Sénégal amin boy amin boy Masha Allah soo ko génnee ma